internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënku ba xibaar tey mercredi 21 décembre 2022 ñu tàmbali ko xibaaru biir réew mi. procureur de la république démb nag àdduna jëmale ci Pape Alé Niang maanaam liñ ko jàppaat delloo ko kaso gannaaw bi nga xamee ne sax bàyyi woon nañ ko may ko liberté provisoire moom nag nee na Pape Alé Niang daal li nga xam ne moom la contrôle judiciaire bi laaj nee na dëppoowul ak loolu ndax nag gannaaw bi ñu ko bàyyee dafa génnaat am ay wax yoo xam ne daal wax na ko te yooyu la wax kon day violer obligation yi nga xam ne kon daal dañ ko ci tënkoon gannaaw bi ñu ko mayee liberté provisoire te mu nekkoon kon ci contrôle judiciaire. Baye Mbaye Niass ñu koy wax MC moom nag procureur de la république déglu woon na ko ci mbirum dossier Sweet Beauté moom nag mu jébbaloon procureur ay audio yoo xam ne ay audio Adji Sarr la ca gannaaw gi nag procureur it convoqué na Adji Sarr ngir déglu ko si yooyu la audio bu ñu sukkandikoo nag suñu naataangoo yu journal Les Échos ñu ne nag Adji Sarr moom ba mu demee ci kanamu kii di doyen des juges sax lay wax ba mu demee ci kanamu doyen des juges kon Adji Sarr moom nangu na ne kon daal yooyu les audio moom la ay waxam la wante nag nee na daal wax yooyu sax du dëgg mu ne daal wax yooyu nga xam ne wax na ko fa daal ay wax la rek yoo xam ne da koo waxoon ngir nag di seet ba xam ndax kii di Baye Mbaye Niass MC te ñu ne sëriñam la muy xool ba xam ndax mën na am kóolute ca moom nee na moo taxoon kon ba mu koy wax yooyu la wax waaye nee na wax yooyu sax du ay wax yoo xam ne nii ay waxu dëgg la moom it wax na ne itam ay nit yoo xam ne daf leen doon lim ci boobule audio naan daa séq ak ñoom mu ne ñooñu xamu leen sax ay tur la yoo xam ne rek kon du doon ñëw ci xelam noonu mu koy wax ba léegi moom Adji Sarr di wax ne Baye Mbaye Niass MC daa ne ko woon daal da koy takk mu ne nag gannaaw bi nga xamee ne kon kii di MC déggoon na mbirum viol bi mu ne moom Adji Sarr mooy nettali nee na kon MC da kaa wax ne na laaj li nga xam ne moom mooy 600 millions ñi nga xam ne ñoom ñooy waa régime bi te laaj leen itam ak i terrain mu ne nag daf ne ko woon yooyu le koppar mu versé ko ci comptam moom MC Niass mu ne nag ba léegi Adji Sarr mooy nettali ki nga xam ne nag mooy MC Niass daf ne ko bu ñu marié ba noppi ñu génn réew mi. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy nag ca Maroc démb nag ñu bëri ci waa dëkk ba génn nañ teertu seeni joueurs yi nga xam ne nag dañoo def lu am solo ci coupe du monde ba nga xam ne moo doon xewee fële ca Qatar gannaaw bi ñu toogee nag ci demi-finale ñoom Maroc sax nekk équipe Afrique bu njëkk boo xam ne yegg na ba ci demi-finale ci li nga xam ne moom mooy coupe du monde teertu ba nag xumboon na lool bëri ay nit foofule ca Rabat. xibaaru bitim réew bu lañ koy jeexalee moom it benn ponk lay doon muy njiital réew russe di Vladimir Poutine moom nag dafa daal bésu mercredi bi kon tey lancé na li nga xam ne moom mooy exploitation bu champ gazier bi ñuy woowee Kobikta di nag daal foo xam ne kon ay gaz lañ fa nar di exploité mu nga nekk nag ca Sibérie ñu ne nag loolu dina tax ba exportation yi nga xam ne kon mu ngi ko doon amal ci gaz jëmale ca Chine dina ko yokku ci jamono joo xam ne sax ñoom Russie seen diggante ak ñii di pays occidentaux yi neexul loolu la ñu ñëw tey ci xibaaram seen teew ñu jox dañuy ëllëg askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg